الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي إن ربي يسنت يا الله جل سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بسنت يا الله بباع مو مين يمي نفكك كداو نوغا تن في تي ديكا فوا كون نيو الحمد لله رب العالمين ما نيو واخ سي ديغال سي sama ndigalu khalifa li sama kilifa li sama sari li shaykh al khalifa ibn shaykh al hadrami ibn shaykh al khalifa ibn shaykh al shaykh sami sherif mi ngi wax ni mi ngi nuyu ñi fi tewu ñep bu nek ci sa tour ak ci sa sante di jital ci nuyo bi ñi nga xamanteni yalla mo leen jital te kenn du leen jitu muy wa kariyam tibbi sallallahu alayhi wa sallam di jital ci nuyo bi wa ka cheikh sabbu yi fi teew yeb am cheikh bayñan jaar na ci touristan suñu jaarate rek day nekk rafetu kon ñu ngi nuyu wa ko cheikh na cheikh sa ñu fi téwu yépp noor ak jigéen mak ak ndaw di ci tek suñu ay doomu bay di wa ko cheikh na cheikh mohammed fall ñu fi téwu ñépp ku nag ñu ngi lay nuyu ci sa tour ak ci sa sante di jiital si nuyu bi nag suñu khalif général di khalif général des qadiriya di cheikh bounanna ibnu cheikh talib ibnu cheikh na cheikh sabu ginnaw lolu di ci tek khalif general de tidiane di cheikh tidiane si di ñaanal place bi yalla na set ci mom te suñu waji fi joge te ñu koy jottal no pegu ñu di serigne mansour si yalla na xippe aljana firdaus ci barke nabi sallallahu alayhi wasallam di ko ñu di leen ñaar ak ñom ñep guddu fa ba and ak wër te cheikh al khalifa mo leen di nuyu ñom ñep di leen gërëm ci bis bi di ci tek khalif general de mourid cheikh sidi mokhtar mbacke di khalif cheikh al khadim suñu mab cheikh ahmed bam ñi kay ñaanal yeen biñ ko yeen mom tamit yalla no ayu ci mom tol di nuyu wa ko cheikh al khadim yi fi teewu ñep gor ak jigen mak ak ndaw di nuyu nak ñi nga xamanteni tay bis bi ñoko bokk ak ñoom muy wa andar cheikh khalifa mi lay wax ni gamu di sen gamu la kon yeen ak mom yeen ci yam kep ñi ngi leen di gëreum suñu te buñu waxe dal nak suñu base moy daru salam aba ñuy bi tay ñu tok di wax moy avenue cheikh abdrahman wa cheikh khalifa kon ñu ngi di gërëm dalal ngeen kenn yi teral nga leen lepp lu ñu am ci bis bi ci yow yalla nga bokk ak yeen ak mbolo ñu jullu di nuyu monsieur le président de la république di Macky Sall ak premier ministre di monsieur Abdou Mbaye ak membre gouvernement bi yépp di ñi ngi leen di cheikh al khalifa mi ngi leen di ñaanal di yeen bi leen sénégal yeen yalla oyof ci barke ne tibi te mu nekk 2013 bi mu nekk aduna tang ci julit yépp ci barke ne tibi sallallahu alayhi wasallam cheikh taw heur bi dam ko waxal ni mo ni ñun ci wakar cheikh na cheikh sall amuñu président amuñu ministre kan nga ñu xam ki nga xamanteni dañuy jité ci dëgg di jité juliti
ak ñi koy yàlla jiital ñëpp mu jiite leen si dëgg te yemale leen te xam ne njiit day nekk lay ci seex ñu noppale ñaari côté yëpp ne Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar te dafa ñaanoon ni heure bii déwén ci gën si Sénégal yàlla dafa yàlla teg kon tey bu Macky Sall jiitee réewu Sénégal dañu naan moo gën si Sénégal te képp nag koo xamante ni dañ la jiite mu jiital sa réew si yaboo nga jàppale ko te ñaanal ko ndax bu réew mi avancé nga avancé bu réew mi mel neneen nga mel neneen kon ñu koy ñaanal yàlla yéen bi yàlla na oyof di jiital seen di nuyu seen kuy mi nga fi représenté woon di suñu frère di suñu cousin di suñu doom lay soxna astu kan doon kenn si kër Cheikh Abdoulaye Wade Cheikh Khalifa ñu ngi nuyu médias yi fi teew yëpp jiital si waa RTS ak seen directeur général ak ñeneen fi teewal di si teg suñu télévision lay wax TSN Saint Louis di ñaanul yàlla borom yàlla na ko yàlla yërëm di xaarika àddina muy Ousmane Massacre Ndiaye di nuyu suñu frère suñu xarit di Elhadj Ndiaye di DG DSS TV di leen ñaanal yàlla tamit yàlla na ngeen yokk gis nañu seen taxawaay si bis di nuyu suñu frère suñu xarit Alhaj Sidy Lamine Niass Warf TV di ko ñaan ñi mu bëgg si rajo bi ak télévision bi yàlla na ko yàlla may ak médias yi fi teew yépp di leen wax ni bis bi seen bis bi la te ñu ngi ñaan yàlla lépp lu ñu fi am muy leneen ak yiw yàlla nañ ko bokk ak yéen te ñu ngi ñaan yàlla si barke Cheikh Cheikh Sall mi ngeen xamante ni moom la ñoo am 2013 bii yàlla na neex pour ku nekk centrise sa bopp si barke nit bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk atu xéewal ak naataange ak ay porte xéewal yu tijjee lii la ma Cheikh Khalifa yow di wax mais mbooloo mi maa ngi di seetal benn affaire man de en tant que maxfu dama bëgg ngeen santal ma Cheikh Khalifa mi ndax suñu mag la suñu kilifa la suñu xarit la te wallahi mag bu mel ne moom jafe na Cheikh Khalifa ñoom dañ lay tiitaroo dañ lay sagoo buñ la gisee suñu xol day féex boo taxawee suñu wet gisuñu keneen dañuy nekk sa ay rakk nekk sa ay jaam nekk sa ay taalibe bu la neexee nga tëral ñu rend ñu ñun ñëpp amuñu fi kàddu yaa fi am kàddu ñu ngi lay ñaanal yéen bii sa baay Cheikh Abdoulaye yéen la yàlla na oyof si yow Yeah.
kurus dede ul bisa negara Amin dundal Syekh Khalifah dundal